dem directement ci beneen combat bi nga xamante ni mooy doon grand combat bi. ki nga xamante ni mooy Mor Kang Kang borom Kélémélé. bool bi Bawol am ci moom yaakaar fi mu toll nii waaye nag ku muy dajal Prince doomu Pikine ginnaaw raay bi moom it Pikine am ci moom yaakaar ci moom bëre macha allah ci Bawol bi macha allah ci respecté entraînement Mor Kang Kang tamit entraînement boo xamante ni ci carrière am comme ni ñu ko waxee sànq musuñu gis mu am état de forme bi kon bëgg na la am combat boobu sëñ bi Mor Kang Kang Prince ñu dem comme ni nga waxee en tant que amateur. combat bi après ñu dem ci sëriñ bi. waaw combat bi. su nekkee dañoo analyser rek si wàllu làmb gi. kenn ku ne da nga am fort. tey fi ñu toll premier fort Mor Kang Kang mu jege Prince. mu ñëw ko jim ko jàpp te su ko jàppee mën a am avantage bu ne pour daan ko. waaw su njëkkee jàpp. xañ ko jàpp. balaa muy jàpp mën na kaa bëtt wër ko ndomba. waaw mën na loolu mën na ko. loolu da see fort. waaw Prince fi ñu toll si avantage am mooy mu may ko distance. xool ko bu baax. ba pare te aj gardam. fu mu jege mu lëmbat ko. bañ kaa jege fenn bañ kaa jàpp. na xeex ba pare soo ko bëre. waaw bu mu ñëw jiite bëre moom Prince. moo ko gën a guddi cër macha allah. te mën na jàpp te Mor du jàpp. mën na jàpp Mor du jàpp te fa mu jàppee nay dóor bu mu taxaw di jàpp rek tey noonu. fa mu jàppee nay dóor kenn ku ne sa avantage a ngoog. waaw si wàllu analyse. am na ñu naan Prince mënul mbot Mor Kang Kang. lu bon as néew. si wàllu xeex. Prince moo ko dàq ko xeex Mor. moo tane si xeex danoo tane xeex waaw Mor mënul xeex. mënul xeex moom day xaru sa kaw daa ñeme nag. ñeme na waate mënut a xeex. mënut a xeex wala xeexam mbedd di la xeex te xeex bi sax du xool suy xeex. suy dóor sa du xeex moo tax tey kii Prince su bëggee am suy xeexa Mor na sàgga na jëm a xool Mor su ko xoolee su ko dóoree bunt feeñ. dëgg la waaw dëgg la loolu am na solo. foofu analyse bi ki may li may wax rek. toujours égal à lui même moom bu leen fàtte ne amateur moom day dem la arène nationale yi dagg béy seen i toog loo di seetaan làmb nga gis ko nga ñàkk ko gis day nekk ci lu xam ni seetaan làmb dafa xam xale yi kooku dafa analyser en tant que amateur. mais dañuy dem fi mu toll nii nag directement comme ni ñu ko defee woon ci Fils de Mbaye Gueye ak Fils de BM dañuy dem directement ci combat bi maanaam côté mystique seen vidéo yi taxawaay yi fi mu toll nii ñoom ko la ci woo pour nga jàppale ko ci combat boobu. ñoom ñaar kenn woo guma si. waate bii passé Sénégal yëpp xamoon na PS dama kaa jàppale. diggante moom Modou Anta dama kaa jàppale. combat bi nag su bëggee am ndam gu leer na woo sëñ Touba xew lu mu gën a gaaw su ma si wooyee kenn mënu kaa tee am ndam. waaw moom mooy sëñ bi yow man damaa dégg benn waay bu ñu naan ma Babou Gueye. moom dafa doon ñaanal Mor Kang Kang. nee na bu Mor ñëwaatee ci làmb ji seet si ko. bu nga seetsee nii. moom mënul fexe ba du am ndam ci kaw. waaw loolu kenn ku ne li la concerne ngay wax rek. ak li nga day man li ànd ak man xajut si benn mbër. ndigal rek la ñuy xaar. damaa samp comme ni mbëri sampoo lu ko raw fii ba juróomi at mbër mu ma jàppale nga am ndam mbër gu ma ñaanal nga am ndam. te da ngaa joxe àpp fii ba juróomi at mbër mu ma àndal di nga am ndam. mu ñaan yeesu dañ lay dee wala lan. waaw kay man daa am lu nekk ak man di may dee ñoo xam fi mu toll ndigal la ñuy xaar su ma leen jugal ñu jug su ma leen ajo ndigal rek la ñuy xaar. daa am lu ma àndal loo xam xajut si benn mbër. waaw su ma jugee rek ñu jóg. waaw tey Prince mi ngi may dégg ay mbokkam ñu ngi may dégg. waaw suñ bëggee ndam gu leer nañ su caméra yi fayee nan ma woo su ma woowee ma wax leen tegtal làmb gi wax la sarax làmb gi wax la nooy daanee moo soo bëggee ma congelé soo bëggee ma jam kay puso soo bëggee ma sëf soo bëggee ma jat. te da ngay def li ngay def ba pare mu soog laa fay sa xaalis. sama xaalis na ma def li may def ba soog naa fay sama xaalis. waaw Papi Ndiago foo nekk. waaw numéro bi ñu naan 66. bii passé nag Baye Balla Mboup ak Aba ñoo tax ma jàppale Prince waaye ba mu defee 2 jours Sénégal yëpp taxaw ne dañuy daan Prince ñu woo ma ne ma sëñ bi soo seetaanee jàpp daan Prince ma nekkal ko ñaari fan fanaanal ko guddi nekk si làmb gi wax sarax sii ba yàlla def sarax si gën ma ne leen ba wéy na mbuus Mor kii Prince si boppam day daan Mor Anta mu jël bi leer nañ nit ñi teg seen bët. combat bi nag loolu mu def fi mu toll ñoom ñu def ay jéego woo ma ñëw sama kër gii ma wax leen tegtal làmb gi wax leen sarax làmb gi incha allah rabbi wax leen loo muy daanee ma wax. buñ la woowu. su ma woo sama ren si nekk dem si neutre. am nga ci droit. soo leen ma woo dem si neutre damay liggéey de. ndax bii paase da nga ko def dama kaa def dara dem kaa def ngir Aba. ak Baye Balla Mboup. waaw Prince mi may dégg ay mbokki Prince mi jox ñu 100 francs. bii nag soo leen jëndoo xaalis mooy loolu te làmb dina xam naa leen booy kii Mor Kang Kang bëgg na ko de. nga ni. billaahi foo leen ko teg na ko fukk pour ngeen xamee ko loolu Mor Kang Kang bëgg na ko de te ni ngi làmb de foofu rek laa yem nag yéen
loo leen gën a mën a jub loo leen gën a mën a renforcer si fi def leen ko bu leen bàyyi dara wax naa leen ko de loolu li mel ni laa leen wax waaw li mu lay wax moom Mor Kang Kang bëgg na làmb gi Mor Kang Kang bëgg na làmb gi Mor Kang Kang bëgg na làmb gi te ay mbokkam bëgg nañ jàppale ko jàppale bi mu am bool jàppale bu mu am Mor musu ko am entraînement bi mu am état bi mu am musu ko am doole bi mu am musu ko am jàppale bi mu am musu ko am te bëgg na làmb gi pour ngeen xamee ko loolu waaw bu leen ko yomb ku leen yombal làmb gi da leen nax waaw ku leen ko yombal da leen nax am ngeen bi combat ngeen am ngeen bi combat waaw jox la numéro Papi Ndiago jàpp naa ne man Papi Ndiago sama waay la 76 502 45 45 502 45 45 78 409 008 tegtal lamb gi sëñ Touba xewal ko yor ak saraxu lamb gi nga ni maa la mën a wax teg lamb gi nii lay demee tegtal beeg sarax yëpp commencé wax waaw kuy wax ñi moom ñi moom sëriñ si di wax ñi moom danoo baax di wax rek ndax moom sëriñ soo xam yow man fii rek laay gis Sénégal sëriñ si wax dem vaar waxaat dem vaar te du nopp man fii rek laa ko gisee Sénégal yoo xam dëgg ñoom yow daa yaakaar ñu amuñu ay jabar wala amuñu ay doom wala amuñu ay dara yow fi mu toll koo xam ne sëriñ boo xam ne am ci si lamb soo waxee si lamb dem vaar soo waxee si football dem vaar te tey ngay gën a ñàkk jom mën a wax man dama waaru jeune mara moom xamu dara kooku doodu sëriñ fii la taxaw da nga may déglu ma wax la fii la taxaw ne combat kii saa kees bi ak Zarko bi ne Zarko day daan mu dem vaar mu dikkaat ne contre Barça mu demaat vaar mu dikkaat ne contre Neuf mu demaat vaar moom musul am victoire mooy mara boo xam musul am victoire kooku moom du mara ko ñooñu xamuñu dara dañ jàngi xam-xam ay comédien xamuñu dara si sa bu Modou Lo la gars yi dégg naa moom dafa mën làmb kooku daal man mënuma ko baax lenn ndax man suñ Cissé moom fi mu toll amaan na tey li muy wax boole na si xam-xam quoi waaw kooku moom macha allah mu am na leen lu mu koy wax ku man daal dinaa la man waat ku mënu dama laan mënoo waaye ay booy ñaa ay ñoom Messi ak ñooñu xamuñu dara xamuñu dara xamu ko fii la taxaw dëkk démb ñëpp teg naan saay Balla Gaye bàkki sëñ Babacar Si la waat Balla Gaye day daan Siteu ana mu am na loolu ñu gën a xam dara kus dara xamu ko dara mais am na xale bu ñëw ci làmb muy ceddo moom nee na dafa am ay sëriñ fii Dakar fii amul sëriñ bu mën làmb Dakar ku yeewoo Dakar dem sëriñ mënoo ñaan kooku gaayaan ci àll bi kooku daa wax loo xam ne si sagom lay wax waaw ndax sooy wax sooy xoolee su nekkee xam nga waxin ana intérêt personnel am lay wax waaw tey fi mu toll loolu su ko waxee daa wax lu ko neex rek ndax chaque jour mbër jël avance dem si àll bi dem fële yéen ñu daan ko mu siisu na du génn si biir làmb gi dëgg la mas ngaa gis sëriñu àll bi taxaw si télé ne ki way daan mosoo kaa gis chaque jour sëriñ àll bi wax dëgg chaque jour sëriñ àll bi wax lu du dëgg jos ba ki dem fii la taxaw jos si boppam ne dugg na si àll bi ñeenti combat yii fay si 10 millions si àll bi saa ñëwee ñu daan ko dëgg la xanaa loolu cedd moom dëggu loolu moom bàyyi ñu ne àll bi yàlla du nekk si àll bi ak yàlla gi fii benn la dëgg la yàlla nee na ñaan leen ma may leen xam-xam mooy gëstu ku la dàq gëstu moo la ëpp xam-xam moom nag fi mu toll ñetti weer yi la tàmbalee di wax làmb ñaan ñii nii dese naa xam luy làmb intérêt personnel lam lay wax rek waaw loolu am na solo